dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. Cheikh Mouhidine yàlla nañu yàlla taas ci barkeem daana wax ne am na bindkat yoo xam ne waxtu yi bu ñu dellusiwaatoon jamono dañuy jël seen téere lakk ko ndax jamono weddi na kàddu yooyu tey xam-xam dafay gën a yees recherche dafay gën a xóot bunt bu nekk daf ci gën a ubbeeku yàlla nañu yàlla may dégg ak topp mbokk yi xool leen gannaaw 1400 ans bi yonent bi làqoo bi mu nekkee Madine benn bés ñii nee nañ Ali la ñii nee nañ beneen saxaaba la dafa taxaw téye ndox di naan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan laa yashrabanna ahadukum qaa'iman fa man nasiya falyastanqi mu ne bu kenn taxawati ci yéen saxaaba yi di naan ndox wala di lekk bu ngeen ko tàmbalee def seen xel ñëw ci ne taxaw di naan tere naa leen ko na ngeen toog jamono jooju saxaaba yépp dañoo jàppoon ne lii tere kese la waaye xoolal mbokk yi gannaaw junney at ñeenti téeméeru at médecine def na ay recherche xool gis ne nekkee taxaw di naan ndox lekk taxaw di lekk ay jàngoro lay joxe ay jafe-jafe lay joxe gis nga mbokk yi palpitation yi ñuy dund jamono yi ci bëri yu dul jeex taxaw di naan ndox rek moo koy waral sa xol bi daf koy yokk énergie bu raw lim doon daw sa rein yi daf koy pompeloo ci benn tiers lu raw lim waroon a pompe sa faccuwaay yi daf leen di liggéeyloo liggéey goo xam ne waruñu ko woon liggéey waxtu googu sa mbaq bi da koy tënk ba ni mu war a garder ndox bi ci sago du ko mën ndax yaa ngi taxaw te mbokk yi yonent bi muy wax lii boobu médecine yii gi xewagul boobu recherche yi xewagul boobu njàng yi xewagul boobu université yi amagul boobu pasteur yi amagul boobu bloc opératoire yi amagul boobu bloc analyse yi amagul bu leen taxaw di naan ndox bu ngeen koy def seen xel ñëw ci toog leen ngeen continuer ndeke nit ki bu toogee di naan ndox dafay mel ni barigo boo teg di ci duy ndox ni ci ndox mi di duggee ci sago du tuuru du jeng du am jafe-jafe ndeke doomu aadama buy toogee di naan ndox yaramam yépp cëram yépp selilam yépp noonu lay maasee di ko yëkk ndax teggi lu ñu jàngoro teggil nañu jàngoro palpitation yi tey du jeex rein yi metti tey du jeex ulcère bi tey du jeex estomac yi tey du jeex rhumatisme bi tey du jeex lan moo ko waral taxaw di lekk wala taxaw di naan sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla taas ci barkeem mbokk yi nañu jàpp ne yonent bi mbooleem ay kàddoom du musa toxu li mu waxoon gannaaw junni at boo ñëwee nga fekk foofu am na lu ñuy wax ci nit ndunkurunk xam ngeen ndunkurunk ñi yàgg di rey gàtt léeg-léeg nga gis lu xaw a mel noonu mooy maa ngi jéggalu benn woggu lay doon day nekk ci diggante tooguwaayu nit jëm ci ndiggam benn bul bu ndaw mbokk yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy joxe xibaar ne doomu aadama bu faatoo léppam dina seey ba mu des loolu ba noppi ne leen keroog yowmal qiyaam fa la yàlla di soseewaat mbind bi yonent bi moo ko wax nee na ndunkurunku doomu aadama yaramam yëpp buñ ko dencoon ba junnee at loxo yi dina seey tànk yi seey bët yi seey làmmiñ bi seey karaw bi dem tànk yi dem lépp dem ba mu des benn woggu boobu mooy ndunkurunku loolu mel ni geen ci nit wala saxuwaay geen léppam dina seey gannaaw ay junne ci at ba mu des foofu te mbokk yonent bi muy jox xibaar bi boobu fekk na
recherche scientifique yi egseeguñu fi loo ci jël ci ay kàddoom lii la lay jox. yal na yàlla fay yàlla yaa rabbi yal nañu yàlla taas ci barke yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla taas ci mbëggeelu Seydina Muhammad